له السماوات والأرضون جملتها ما شاء كان وما لم يكن أبدا الله رب جليل مالك أحد بر لطيف كريم لم يزل صمدا xam nga fii moom yaa ngi dugg ci géej goo xam ne moom nes tuut mën nga dugg ci géejug li ñuy wax munaajaat mooy waxanteeg suñu borom ni ma sëñ Njaay mu baax mii nga xam ne moom ku jàmbaar la ci xasida léeg-léeg dafa seetlu ne léeg-léeg sëñ bi wax day wax naajeytu waaye léeg-léeg mu wax naajaani léeg-léeg sëñ bi mooy diyaaleeg suñu borom waaye léeg suñu borom ci moom mooy diyaaleeg moom diyaale yooyu itam am na xasida yoo xam daanaka diyaale képp la nga xam ne la muy wax cafka gi sax yow maanaam sa ruux rek moo ko mën a mos yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu loolu géej gu ubudiya la xam nga géej gu ubudiya la xam nga léeg-léeg nga dugg ci géejug dégg nga maanaam jox lépp suñu borom tabaaraka wa taala ni ke mo laka kalkali laka jussati laka niyati laka gurbati wa mawatini wal manzilu laka malbasi wa yaraati ma lawxiha wa laka almidaadu wa mashrabi wal maakalu nga xam ne deseetoo dara sa digg ak sa borom tabaaraka wa taala léeg-léeg nga dugg ci géejug rida mooy gërëm suñu borom tabaaraka wa taala li rabbi iltifaati laa lahum taa'iban lahu min aldambi wal aafaati wa huwa gafuru lahu tubtu min aybi iltifaati maanaam kii jàng xasida mënta xam sama sunu classe gi lii mënu su ko tekki sëñ Njaay lii buñ ko tekki du sotti maanaam li ma bëgg wax mooy kii jàng day sëmb ci géej yoo xam ni maanaam yu wuute wut la léeg-léeg mu sëmb ci géejug tawxiid léeg-léeg mu sëmb ci géejug dégg nga mel ne daa janloog rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di melal taaram boobee nekk jës bu yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi qad kaana daa tawassuti fi lqaddi jaali sututi wa lam yakun bil mufriti wa lam yakun bi aadami wa lam yakun mutahama wa lam yakun mukalthama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami noonu yi la demee nga xam ne tey léeg-léeg mu dugg ci salawaat yoo xam ne julli ci yonte bi yoo xam ne moom salaatu du ko gën a kawe ci kaw suuf salaat yoo xam ne day dajale kaw nu bépp maasale ko ni ko suñu xasida gu am solo gi salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u al kursiya yaada al farsi wa yudxilaani al bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabiyi almuntaqa muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi xasida gi noonu la demee xëy na salawaat yooyu moo ci ne nga xam ne tey salaatu goo xam daa daj kapp kaw nu bépp dara génn ko léeg-léeg nga dugg ci géejug nag dégg nga dund ak alquranul karim alayka usni yaa kitaabu yaa kitaaba rabbi wa anta lii xillun wa anta xibbi waajahani bika albaqaaw واجهني بك البقاء يا كتاب ربي وزحزحت لغيري العتاب أنت الكتاب وسواك تابع لك وإني ماسك متابع رضيت عنك يا كتاب أبدا بغير سخط فعلاي أبدا muy dem rek léeg-léeg nga dugg ci géejug istigfaar goo xam ni dara du ko féete kaw astaghfirullah alazima wa atub dawahirin wa min ghuyub سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن ضمائر léeg-léeg lu mel ne taxmis di xasida goo xam ni cosaan la Cheikh Abou Madiane Gaws moo ko defal muy astaghfirullah yi ci biir sëñ bi ñaari xabb yu ne mu yokk ko ba muy juróomi xabb waaye di xasida istigfaar goo xam ni dara féetewu kaw ci istigfaar moom léeg-léeg nga suubu ci géejug nga munaajaat ni ma ko waxoon léegi nekke xasida gi nga xam ne moom la gaañu doon jàng léegi fawzeyni yaa barru yaa gafuuru yaa xaliimu inni gumrun taibun muliimu yaa barru yaa rahmaanu yaa wakiilu inni kasuulu naaimun akuulu
yaa maliki yaa xaaliqal anaami amit hawaaya qallilan manaami léeg-léeg nga suubu ci géejug ñaan goo xam ni la ngay ñaan li sëñ bi ñaan ni yow mënuloo ko sa bopp mënoo ko waxal sa bopp itam te sëriñ bi ak ñaanam day matale te du fàtte mboolem jullit ñi léeg-léeg nga suubu ci géejug cant mel ne guddal naa waaye ci misaal lu mel ne nuuru daalen bii ñu wax léegi nga xam ne moom man damaa jàpp ne xësi rek cant la sëñ bi ci mujjëm la ko def wax ne bu ma saa wax sama téere ba sax moom lañ ci jublu nga xam daa dajale lépp dundu sëriñ bi xasida gi yépp day wër ci wenn bayit mooy lam tansani rabbi wala ansaaka walam tuwajjih lilladi yansaaka lam tansani rabbi wala ansaaka ndax li muy wax mooy day lim mboolem li am ci dundam gu sell googee ak la ko ci suñu borom tawfeexal yaa man lahu taqdimu kat tamliiki asamtani min darari lmuluki yaa man lahu lxalqu kama lahu lumuur kafaytani fadlan ada kulli amir yaa naafian bi kulla man yazuru kafaytani xamaytani ma darrani wasiru yaa man lahu kun fa yakunu yaa malik xamayta kulli an mashaqaati suluk alimat al aadaau anni indaka laa indahum busharatan li jundika sabartani an alxaraami qablu wa fitnatu nnaasi mahad wal kablu noonu la ko toppee safayta qalbi ba ak safayta qalbi muslihan musaddida bika lisaani li qutta madada qutta jawaarixiya ila al amali alsaalihaati mukmilan amali qalbi yanwi alxayra wallisaanu tanxu lahu aladkaaru walxisaanu yaa man fuaadi wa yadi qad jacala darfay kitaabika bihi fan jacala agnaytani bika an alarbaabi wa bi muhammadin an alasbaabi washhad liya addahra bi anni shaakiru laka ala ma xaazahu almashaakiru wa annani lastu ara siwaaka yaa jaacilan hawaaya fi hawaaka ba àgg nag ci lam tansani rabbi waaw ñu wax ci wolof yi ko bismillah waaw bayit yi moom ni ma ko waxee sëñ Ndiaye maanaam neexu tekk li ma ci xam naa beneen loolu moom beneen jotaay lay doon boo xam dana jéem a wax liñ ci xam waaye ki nga xam ne mooy jàng xasida daal mi ngi jëflanteeg beneen adduna boo xam ni ak adduna bu leer boo xam ni ruuxam la amal la lay jokkoon ba tax na kon am na lu mu laaj ku ne xam na lu toll noonu am na nu see jariñoo lañ cee jariñoo nag mooy teggin yi nga xam ne moom la ñuy tudde yàlla nga di ko sàmm teggin yooyu Sëñ Tuubaa wax nañu ko mooy waudda min aadaabi dikri daakiri juluusu abdin fi makaanin taahiri mustaqbil al qiblati daa tarabbu'i mooy misaal mu gàtt mi ngi mel ne ñam yi ñuy jëfandikoo nga xam ne mooy dundub jëmm ji xasida yi mooy dundub ruux waaye ñam yi ñooy dundub jëmm yi ñam woo wii boo raxasuut bëgg ci jëfandikoo mën naa am lor ju la dikkal joo xam du bàyyi ko ci ñam yi waaye microbe yi nga xam ne moo tax ci sa loxo te raxasuwoo te nga lekkaale ko microbe yooyu moo lay indil jafe-jafe xasida it noonu la demee mooy dafa am yéene joo ko war a jànge mooy da nga koy jàng te yàlla rek a tax di ci sàkku rek ngërëmul yàlla ak mbégum sëriñ bi bu ci jéem a fas mbirum adduna loolu nag mën naa bañ a wàññi dara moom ci fiq ak ci sariya waaye daa gënut ba tax na yéene ji bu xajamee rek lor mën naa feeñ joo xam du bàyyi ko ci xasida gi waaye mi ngi mel ne microbe bi nga xam ne da nga raxasuwul te xéewlu mu jaare ci loxo bi dégg nga maanaam indi la ay lor